gi ñëw na kooru mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ mañam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw waaw ay jëleen ku ñam ma ñam leen ko ku ñam ma ñam lii neex na ku ñam ma ñam. jërëjëf ci nangul ngeen ma nangul xoole ma aas ndax nit kilifa bu la dénkee kër njabootam ni mu doon yoree njabootam même semaine nga war a toog di véhiculer ak ñoom noonu muy lan lecture lisons la terre n'est pas ronde non l'exil d'Albouri très bien ñu ñëw ci exilu Albouri Ndiaye umpale wu leen benn yoon ni Albouri Ndiaye sénégalais la woon astafurlah sénégalais la woon ku amoon jëm doon jaayante ci territoire am milieu toroxal nan ko buntu xatal nan ko këdd nan ko ba nan ko lu ne def nan ko roccantal sax def nañ ko Albouri mu laaj toog ci territoire am moom pour wan na nit ku weex bu jiimee la Youssou Ndour wayoon wayewu fa la jóge nee na nit ku lay wut jiim jotu la day xool ki la gën a jege mu jaare fa ba yàqal la bon keroog c'est noté keroog la tubaab bi lëkkaloog ki ñuy wax dammeel la ba penn tool dama noppi ba léegi tool moo bëggee def na léegi tool ci la tubaab bi lëkkaloo ki ñuy wax dammel law be benn boo déggee baatu suuxlu maanaam nga tayle ko da koo suuxal da koo tayle ngir lan munin Albouri Ndiaye donc doo ni territoire bi bu ngeen ko gënee bëgg ah danga na teg fëggal bu ngeen ma gën a bëgg territoire bi ma fëx génne territoire bàyyi loolu indi exil de Albouri suñu maam yi démb dañ doon woo ci bukki ak lëg moom lañ doon jàngalee lan mooy suñu ku baax ak ku yaroo ku muus ak ku amul xel par exemple ñëw ci italien ora mi racconto la storia di 2 uomini che andavano in cerca di fortuna ñaari doxandéem la woon kenn ki ku baax ki ci des ku bon ba boo ko mënaat kon ki baax ki mën nañ ko jëlee déet bukki boo jëlee bukki da ngay ñàkk bukki baaxul jëlee beneen bi lëg la lii am très bien waaye dukk rek sa ya dem na de ni 2 heures dem na de yow man lu ma tàng situation dama koy yére na fi fu mu jëm ci cuisine bi voilà na sa xel daal kër gi yëpp laa sécuriser xam naa loolu sama waay nga yaa jël bukki man la bu jël bukki n'est pas gentil il est méchant mais il n'a pas de muusul lan cerveau yi li ngay concentré loolu newo fi nga ne muusul cerveau ki muus mooy kan lëg amul kàttan bëriwul doole nii lu dugg mën na ci génn moo tax olof Njaay naan yaram wuure yi te réer am xel a ko gën bëri koppar xam noo koy dem dépensé moo ko gën bëri doole xam foo koy def moo ko gën te barke yonent bi lépp loo xam ne ñëwaat ci Albouri maa ngi dem da ngeen may xëcc maa ngi dem Albouri laa duggoon ma delluwaat Albouri Umpay baal ma ana caabi ji caabi kii bi cuisine bi fan foo ko tegee bii kaar
Alboury daawul tiitul woon Alboury lu mu métti da koy gérer góor yàlla la woon daawul sàcc di wut ay lekkat di jéem a di créer daa defoon boppam nawle xam nga balaa nga def nawle nga def sa bopp nawle dégg nga mu mel ni exemple comme boo comprendre woon nu avancé ba léegi l'exil la décision boo mës a gis laa gis livre bu juum xam nga la décision ne la fille de Almami ñam fatanki wàcce ko suuf waay ñam moo fi jeex. tëye sa braquette bi defaral ni nga tëye dugal lan la wax ci Alboury loo ci wax. waaw nga mën a boolu ceeb dama ni lan laa wax ci Alboury li nga wax ci Alboury. Alboury li ñu ci wax mooy yow dañ ciy xamul dara. on range les papiers. koor gi ñëw na kooru mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ mañam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw ay jëleen ku ñam ma ñam leen ko ku ñam ma ñam lii neex na ku ñam ma ñam